benn bari na fi kër yoo xamante ne ay cantine la woon maanaam sëñ bi ñu lotissé ko maanaam daal di koy dagg ay cantine maanaam bi ñu ko daggee ay cantine maanaam ñu ko moom dañu ko ñëw occupé maanaam te defuñu fi dara ñàkk def dara googu nag maanaam dañ koo def maanaam muy commerce dañ ci doon commerce léegi nag am ñu jaar ci suuf ñu mel ni man maanaam daal leen li ñëw jënd cantine yi lu mat maanaam sëñ bi nangami mètre daal di koy soppi kër moo tax bi ñu tollee ci maanaam sëñ bi wàcce ko kër yi sax dañ leen di wàcce ndax kër yooyu ay cantine lañ ko waajoon maanaam lu jiitu tey bi ko Serigne Saliou di joxe kon loolu nag maanaam dañoo fekk ab marché nag ñu dagg fa ay kër biñ daggee fekkee marché bi dagg fa ay kër nag léegi nag borom dëkk bi maanaam dafa soxla terrain bi amma maanaam yi mu fii wax naan dañ ko fiy def loolu ñun Baye Fall yi yooyu intéressé wuñu dañ fiy naan ak dañ fiy tox ak dañ fiy def safaan ak yooyu amuluñ jittee ndax yàgg naa xew ci dëkk bi te Baye Fall yi seen yoon nekku ci waaye nag bi Serigne Touba santee Cheikh Ibra ne ko nangam defal ma ko lay pasas moom mooy maanaam Cheikh Ibra daal bu ko Serigne Touba santoon ne ko sa kër gi nag ma ko tojal Cheikh Ibra balaa dem fenn daal di toj kër ga ba noppi doog a ñëw ci sëñ bi ne ko toj naa kër ga kon lii ni nga xamante ni la ko Serigne Touba soxlaa incha allah bu soobee Cheikh Ibra Cheikh Ibra dana ko def. kiiwul. waaw. bismillah ñu ngi ñëw ak leen ci biir liggéey bi. ndigal jógee kër Sëriñ Touba ñëw kër Cheikh mu mel ni nag ñu ngi lay fekk ci toj bi naka ngeen di liggéey. waa liggéey bi mooy maanaam Baye Fall moom du tooñ. Baye Fall du tooñ du defit luñ ko def loo wut lii ñuy liggéeyee sëñ bee ñu jox ndigal ñu di ko def fin ñu yem looy la ñuy yem jëluñu yëfi jàmbur feeraay beeg lépp laaluñu ci lenn ñun li ñu ñor mooy li sëñ bi bëgg rek na am. kon nag site yi nga xam ne ñi nga xam ne dañoo yor ay site di wax naan Baye Fall yi am na kër yu ñuy teggi kër gu ñuy teggi amu fi ndigal li sëñ bi digle moom la ñuy def. Mbacke Ngounda nee na daga ci seetal naari kuy taalibe sëñ Cheikh ndigal demal jàpp ci kay loolu moo ci nekk waaye Baye Fall du def luñ ko deful Baye Fall def luñ ko defloowul fi ñu yem loo it fi lañu yem yàquñu yëfi kenn ndigal li sëñ bi joxe nag moom képp koy ne ci biir ndigal li daan toj fi nga ne ku ci nekkul nag amuñ ci soxla bagage yi it amuñ ci soxla ñi même ku taalibe Baye Fall ñi nga lay wax ne la bul jël jëfi jàmbur bu ci am soxla ñun ndigal li mooy sunu lépp buñ ko jëfee liñ bëggoon lépp daañ ko am waaye bu benn site dugal ne Baye Fall dafa am kër yu ñuy teggi amuñu kër gu ñuy teggi fii fu ndigal lu sëñ bi joxe daañ ko def dañ ko jëfe incha allah. léegi nag ndigal lu mel nii tey loo ci mën a jàngatee ndax ci say wax dégg nañ ci ay wax yu am solo yoo xam ne nii mën naa dugg ci noppam murid. mooy gannaaw ba nu leen nuyoo yéen ñi ba noppi nuyu mbooleem mbokki taalibe mooy borom yoon wi ki dajale mi mbooloo moo wooteel sëñ bi moo wane sëñ bi du ñuy def xam na ni mu demee ku yàlla bind Cheikh Ibrahima man sunuy bàyyi man bàyyi sunuy bàyyi mii mbooloo ku dul Cheikh Rafal mënu koo dajale kon yéen ñii wane ne lépp leer na lépp génn nun lu nu sëñ bi sant moom la ñuy def lu nu tojoowul duñ ko toj waaye lu nu toj loo dana daanu ku bañ ñu toj sa kër toj sa gab wasalaam la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha. mbokk yi kon ñu ngi janoog Baye Insa moom di jëwriñ ci kër suñu Cheikh Ndigal bokk ci ñi nga xam ne ni ñoo jiite liggéey bi fii ci ndigal li nga xam ne ni sëriñ bi santaane na ko ñu wax rek ne comme liggéey bi di tàmbali na bi ci suba boobu ak léegi gis nañ ne yaatu na ma doon wax rek ndax naka ngeen ko organiser ndax lu mel ne réseau Sénélec bi mu ngi fi ak réseau hydraulique bi naka ngeen di mën a sàmmonteeg ndigal bi te ak yàq bañ cee mën a am. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. waa organe SN Pro ci turu suñu jëriñ ji toog sëñ Mbacke Fall mu sëñ Gunda doomu ñax Baye Sa Fall moo ni ci baatam ak kilifaam ak ndigalam li ngeen laaj itam fas yéene fi jëfee ndigal rek boo ko dajal mbooloo mi nga gis day niru lu bees waaye lu fi yàgg la da tàmbaloon dëkk bi di bëtëb baatum ndigal nga xam ne ba ñuy natt dëkk bi di 1959 yàlla doon nun fekkoon nañu fi coow lu ëpp lii amoon na lool ndax këri kilifa rek ay Mbacke ki ñu sant bu nekk am na fi bi coow li bari ma ci sëñ Fallu Mbacke mi moo ko diggoon jox ko sëñ Cheikh Mbacke defaat mi la mu ci tontu woon mën naa ko fàttaliwaat bala ñoo dugg ci liggéey bii daa waxoon ni ñaar rek lañ fiy toj ki tabax te tàggool ak ki tàggoo ñu tere ko loolu nag moo delloo seet ci digal sëñ Muntaxa mii mu dénk ko jël Cheikh Fall si am di Fall Muudu Mbend
kër gi nga ñëw nag mooy kër sëñ Cheikh Fall borom ndigal jëwriñam ji toog di sëñ Mbacke Fall sëñ Gunda moo jiite mbooloo mi la ngeen ci wàllu hydraulique Sénégal ak ñoo ñëpp nag Baye Fall moom naa ko wax ne dañoo mel ne robot jukkoy malaayka lañ yor duñ mooy yàlla suñ leen digal daañ ko def nun daa am na ñu ne suñ kanam borom xam-xam di borom kilifa di yor baat boo xam ne dañoo joxale def leen ni ñu def nangam liggéey daal ak jëfe ndigal allah kulli aal fas yéene tooñ fas yéene yàq dara waaye lu fi joxoñ moom suñu bakkanam teg ci loolu dañ ko def kii jëmmam ñi fi toog sëñ Cheikh Ndigal Fall la fi toogal Baye Fall fi nekk ñëpp itam fas yéene jëfe ndigal waaye doxi wuñ Cheikh seen xam-xamu bokk lañ leen digal nga xam ne ñoom joxoñ ñi lañ bëgg a def ñu def ke loolu sëñ Tuubaa ci ko Cheikh Fall loolu fi bokk sëñ Tuubaa fi nekk yëpp nekk sëñ Muntaxa fi nekk itam loolu digal sëñ Fall sëñ Mudu Mbenda mu digal ko jëriñam ñii ñëpp Fall Baye Fall boo fi ñëw na la woon ni dañ leen ab joxoñ ngay déglu rek defal lii nga def ko bàyyil nga bàyyi yar ak tegg na ku déglu rek laal fi nan fi ñëwee li ci def na wàllu xam-xam nag ñoom technique yi ko yor ak borom xam-xam yi ñu suñu kanam buñ joxañee ne jëf yi ñu def loola foofu daal loon tollagu ci liggéey bi waaw kon buñ déggee mu mel ne am na ñeneen ñoo xam ne ni ñoom ñoo jiitu ñi nga xam ne ñooy ci wàllu Senelec ak wàllu hydraulique buñ saytoo loolu ba mu leer na ne loolu leer na ñu daal di joxoñ ngeen daaneel loolu lépp waajal nañ ko ndax kilifa yi ci kanam am nañ xam-xam bu ko matee itam ñu ngi koy doxal li ma la xam ne Baye Fall ñoom jëfe ndigal rek fi nekke lii mbedd la leen di bëriwaat ne yi da ay mbedd yoo xam dafa gën nattoon nañ ko ba yàgg ñi fay santaan ñu war ko toj ñëpp dañ ko ñëw sañtu ci ndigal waaye képp koo xam ne da ngaa dëkkoon ci fële sëñ bi sant nga dëkk ko kenn du la laal lii ay bëriwaat 100 mètres la boo xam ne yi dafa saxaar gi nekk ba loo xam ne dara daal fi nekk mbedd yi fi nekk yëpp ñu fi tabax dañ fee tabax te tàggu jël tabaxoon ci ndigal Baye Fall léegi nag ñoom jëf rek lañ fi nekkee borom xam-xam yi ak ñu yor baat bi nga xam ne ñoo joxe ñoom ñoo yor li ñuy plan bi muy hydraulique muy Senelec ak lu mënoon ci wàllu tëli ñoom ñoo koy def bu ñu noppee ne Baye Fall jàll fi xale li fii ñu xàll ko foofu daal toll jëfe ndigal fu liggéey bi toll léegi liggéey bi ñoo ngi doog a tàmbali tey jii di fukk ñaar fukk ak juróom ci weeru tubaab 25 novembre di fanweeri fan ci weeru rakki gàmmu incha allah ni doog a tàmbali nag waaye ndigal leen ci dugal bu ñëwaatee lu bàyyi léegi li fay ndigal bàyyi ko rek di ko ne rek ndigal li ñu doxoon sax nañ ko jëf bu ñëwaatee ne ay yem leen fii noonu rek lu ñuy déglu jëfe Cheikh Ibrahima moom naka jekk rek ak bëggam mooy bëggug sëñ Touba bu mu ñëwee rek bëggug sëñ Touba rek lay dàkk saa su xëyee ak saa su gontee li sëñ bëgg rek ndax daa wax ne làmmeñ wu yàlla xar laa ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wasallam moo tax mu xar ko waaye man sama làmmeñ li tax suñu borom xar ko mooy sëñ Bamba lu may liggéey ak sëñ Bamba sama liggéey ngi te looloo fi bàyyi njabootam gii fi nekk nag ba fi ñu toll nii ak ñi ko yaakaar ñëpp ca tànkam yooyu rek ca lañ nekk waaw moo tax daal bi ndigal yu jógee wax nañ ni jaar na ci ay yoon sëñ baa ngi koy bëgg waaye taxutoon day mel mu am ca la mu ko bëggee day mel na kon li olof naan dañoo delloo mbaatu ca ndaala xam naa kon looloo tax mbir mi tamit daa di demee nii mu demee rek waaw moo tax faaw nii lay demee rek waaw ndax day mbir moo xam ni ñun mooy sunu dund jëfe ndigal mooy ñu dundal waaw kon bu ñu ko joxee rek faaw dañ ci sawar day mel ni maanaam ku xiif bëgg lum jëfandikoo te gisu ko ñu indil ko ndab lu mucc ayib du ko gëmee ñun ndigalu sëñ bi noonu lay demee ci ñun rek ndax moom do moo ñu fi bàyyi bu ñu ko noppee def it amatu ñu fi def waaw. man leen fii lañ daan dëkke néeg yi di fi indi lu ne di fi indi ku ne di fi def lu ne waaye Cheikh Mountakha mi nga xam ne fa mu toog lay toog di gis lépp ci àdduna xam ni fii kat war nañ koo saytu sëñ Bass mu sëñ Abdou Khadre taxaw ci le maire Abdou Lahad Ka taxaw ci ñu saytu ko xam ni fii lii dafa war a dañ waaw ndax xam ngeen ni lii boo xoolee rek sur le plan géographique rek nga xool ni lii mbedd mu yaatu la war a doon nga xool tey jii tamit gis na encore tey jii raay fu mu nekk nga dëkk fa xam nga loolu jaaduwul waaw kon moom ndigalam rek la ñuy jëfe fi mu nekk nii lii ñuy def nii ak lii ñu téye yëpp Cheikh dafa sàmm nañu bañ taxawee ci ndigalam waaw
waaye koo ci gis fi mu ne tey mi ngi laxasaayu mu ngi jël tengaado mi ngi jël ay gants mi ngi jël masque fas yéenee liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall di jigéen di góor di mag di ndaw ba ci yéen ñii yéene communication bi di ci liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall di yaatal liggéey bi pour ñu xam ni ndigal jëfe rek la tudd waaw te Cheikh Ibrahima Fall nee na jëf jël ñàkk jaruñu ñàkk réeru borom seen site bi Seexaw gi TV ak Touba Production. Seexaw bi TV ak Touba Production ca kaw ca kanam. jërëjëf fekk nañ la Sarsara. dëgg la. nga fay naal lu am solo. foo toll ci loolu. waa Sarsara fi mu nekk nii jàkk ji kule nañ ko ba pare parce que bañ fay dem xam nga kule guñu woon ñu ngi ko commencé woon kule nii amul woon accolé amul dara dañoo kule woon mu des xibla bi ci kaw mais kule nañ ko coffre nañ ko kule nañ ko ba defar accolé bi ba commencé raax ba fi mu nekk nii ñu ngi waaj a defar implantation u maxdara yi fi ne birig nañ birig yi ba pare waaw ña fa nekk birig nañu birig yi ba pare waaw ndax sëñ bi Dieye sëñ Moustapha Dieye mi nga xam ne mooy jiite daayira bi ah ñu ngi jokkoo yëpp ñu ma koy yónnee ci photo yi kon photo yi mujjee birig ku ñu waajal maxdara yi taxaw na may lépp lu jëm ci plan maxdara yi muy vie en plan coupe beeg façade bi jox naa ko ku yëgul maxdara bi ak hébergement yi maxdara mooy fa ñuy jàngee alxuraan di fa jàngee xasida sëñ Tuubaa yi hébergement yi mooy fa ñu war a fas yéene dalal gan yi fa war a ñëw kon loolu ña ngi koy commencé ah Sarsara waaw. nga xam ne kon mën nañoo wax ne dal yi daan dal di dal ca capital ba. waaw war nañu suñ ñëwatee rek. bu loolee li ngeen di sumb bu sottoo. dañuy ñëw directement Sarsara rek dal fa. voilà léegi nag bu dalukaay yi pare day dem directement Sarsara daal di fay dal daal di noppalu ba bisub Sarsara ñu daal di màggal waaw ci bàkk Cheikh Mountakha. baax na kon mbokk yi kon liñ leen di wax rek ñoo ngi fii ci liggéey bi nga xamee ne nii moom la Baye Fall yi xëyee tey muy ndigalal sëñ Touba loo xam ne nii sëñ Mountakha moo ko digal sëñ Mouhamadoul Bachir mu digal ko sëñ Amdi Modou Mbenda muy ñu yaatal mbedd mi nga xam ne nii mooy lotissement bi fi Serigne Fallou defoon loolu nag ci la Baye Fall yi xëy tey ji ñu ngi nii ci liggéey bi incha allah di leen ko toppal lu ci mën di am rek dara du leen ci ump incha allah.